Salam alaikum la famille, j'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Donc électricité en wolof, on l'avait dit que c'est possible. À chaque fois, il suffit de le vouloir. Rek c'est possible ak aussi dindi benn barrière complexe bi maanaam décomplexé wu en fait di mën a làq ci suñu làq. waaw mën na nekk lu mën a nekk la biñ koy commencé 2018 waxoon naa leen lu mën a nekk la tey la preuve ñu ngi jaajëfal technicien yëpp yi def électricité en wolof ñu ngi leen di jaajëfal waaw désormais naa partagé seen vidéo yëpp vidéo yi ngeen di def tout en wolof tout côté technique aspect technique lépp loo leen def en wolof ñun dinañ ko partagé suñuy seen waaw di leen jaajëfal aussi ci participation bi donc inspiré nañu ñu bëri ñun tamit macha allah loolu évolution la macha allah aussi dina permettre ñi nga xam ne am nañ xam-xam bi am nañ pas-pas bi ñoom aussi ñu jéngu en wolof parce que boo xoolee ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp a dégg langue bi donc tam les autres techniciens yi nga xamante ne tam ñoom mën nañu am habilité maanaam am facilité làq ci seen kàllaama ñoom tamit nañ ko def mooy au-delà de wolof nañ def comme électricité en pulaar électricité en mandeng en bambara en séeréer xam nga en soninké xam nga pël tukuleur xam nga tout pour ñenn ñi nga xamante ne tam ñoom amuñu occasion làkk wolof wala comprendre wuñ ko ñu mën ko comprendre parce que ku nekk selon langue bi nga nàmp rek war nga ci mën a jàng quoi voilà yeneen pays yi ñu ngi koy def ñu ngi réussir donc ñun aussi war nañ ko mën a def dugal ko aussi ci centre de formation yi léegi nag benn défi moo des bu ñu war a lancer pour bépp technicien électricien bokk sama domaine mooy yenn kàllaama yi ñun nañ fexe nan lañ ko mën a waxee ci wolof ba adapté ko ba mu am consensus ñëpp d'accord si léegi loolu nag moo nekk liggéey bi donc comme depuis 2018 ba léegi lancé nañ électricité en wolof ñu ngi gis ne mu ngi am succès gars yëpp a ngi def ay vidéo électricité en wolof fekk si ñu si alhamdulilah loolu évolution la léegi nag li des mooy yenn jumtuwaay yi ñun nañ ko jéem a xool nan lañ ko mën a waxee ci suñu langue jaa ngeen jëf